فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر سلام. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala akrami wa ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin al amin wa ala alihi wa sahabatihi dawi ridwani wa tamkin awnaka ya muayinu wa bika nastain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokk jullit yi topp seen bi di As-Samadiyya TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci biti réew di leen ndokkeel nag ci fan yu tedd yi nu nekk ci weeru safar jëm ci waajal bis bu tedd bii nga xam ne Cheikh Ahmadul Xadim moo ko digle woon radiallahu taala anhu muy màggal gi noo ngi beral nuyu ak ziyaara Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Chouaïbou moom mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bu tedd bii di fi liggéey bu am solo lépp jëm ci yaasal ak yaatal njàngaleem sëriñ bi di ñaanal ak Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom sàmm ko te aar ko te gën koo dolli ay tawfiq ba sumb yëg naal yëpp mu àggale ko te naalate te àggale te naalate te àggale mu muy yoon te mu ànd ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi mbokk yi dil si war nañ seen jataay bi nga xam ne mu ngi aju ci waajtaayu màggal di ci dalal ay kàngam ay boromi xam-xam yu fasantikoo ñu ciy waxtaane ay thèmes yu fasantikoo te lépp jëm ci wàllu màggal gi borom bi ñeexal rek yoon wi tey nag ñu ngi dalal jëmu ju baax ju tedd joo xam ne kenn du ko laajte kenn du ko réere muy borom xam-xam doon borom taxawaay bu ñëpp xam muy Serigne Gallas Bamba Mbacké ngeen miin ko lool moom itam ci mawaqif yëpp ñu war a waxtaane rek sujet bu am solo mooy lu aju ci waajtaayu màggal gi Serigne Gallas dañu lay bàyyi nga nuyoo boo nuyoo rek incha allahu taala ñu dikk ci sunu laaj bu njëkk directement ngir nga mën a gën a développé bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp di leen nuyu bu baax ci télévision bi nga xam ne mooy As-Samadiyya TV ak As-Samadiyya FM muy 102.9 di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ak wér tey ndokkeele jullit yëpp ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk mooy weeru safar di nuyu it ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mooy Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou di ñaan yàlla suñu borom mu dolli ko tawféex dolli ko man te rof ko kattan te dolli ko tawféex ci li nga xamante si ni ci lay liggéeyal Serigne bi mooy jumtukaay bi nga xam ne mooy As-Samadiyya ak xër gi nga xam ni am na ko ci tisaare lu baax ak liggéeyal sëriñ bi bay ay aw sasam ci liggéey bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa woote na ko yow Sëriñ Ahmadu maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax di am nañ mbégte loolu di toog ak yow di waxtaan ngir yu am solo yi nga xamante si ni yaa ngi koy liggéey ci yoon wi ak di ko tisaare te di ko defee ci anam goo xam ne murid yëpp bëgg nañ ci ndax pédagogie bi nga xamante si ni ànd naag moom te mooy xeeti way yi nga xamante si nii da nga ciy dugalaale ñàngaleem sëriñ bi loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi lay xamal ni ñun am nañ ci mbégte waaye murid yëpp ñu ngi koy safoo boo ko yëgee ak boo ko yëgut ndax li ngay def ay téeméeri nit ñu ngi koy safoo di ko topp di ko jariñoo waaye di ci gindikoo te xam naa ne sax bu mu tudd yëgoo ko kon loolu it ñu ngi la ci ñaanal suñu borom mu defal la ci tawfeex te defal la ci ngërëm. jërëjëf sëñ Gallas Bamba ci muqaddima bu am solo boobu di nuyoo bu matale bi ak ziyaar yi ak ni nga ko rabbe mu am solo lool macha allah nga xam ne bàyyiwul dara tabarakallahu sëñ Gallas dafa am lu ñu seetlu
bu màggaluk Tuubaa di jubal xam nga xër gi nga xam ne moom la taalibi sëñ Tuubaa yi am plateau yëpp ñu ngi waxtaane sëriñ bi muy télévision yi muy rajo yi ñii ngi tànt ci pénc yi ñi nekk ci kaw tali bi ñi nekk ci rond-point yi taalibe yi takku ñii defar café ñii defar ay was ñii defar ay yeneen xeeti bernde di kar nit ñi di leen ko jox nga xam ne réew mi day bamba daal jamono boobu nag dañuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi ne attaques yi day gën a bari jëm ci wàllu yoon wi di ko tàmbulee ci ku tedd ki di ko tàmbulee ci njàngaleem di ñëw ci ñi ko fi nekkal di ñëw ci xasida yi bay wàcc ci ay sëtam léegi loolu lan nga ci jàngat ci wàllu woowu ak lan la ci murid yi war a yëgee ak lan la ci murid yi war a jàngat ci waxtu woowu muy waxtu wi tembe nga xam ne fi ne fu bamba ji àgg rek ci yëngu attaques yi toll na fa ci fànn yu bare te it ñu xam ñi koy def xam naa boo ñëwee foofu ba sax nañ la laaj maanaam lan mooy solution ci loolu waaw incha allahu taala jërëjëf sëñ Ahmadou ci laaj bu am solo boobu noonu nga xam ne laaj nga ko te xam nga olof day wax ni lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole xam nga weer wi ñu nekk nii weeru yëngu la rawatina sax ci yoon wi ak suñu sëriñ bu baax bi nga xamante si nii moom lañuy dàkk ay bëgg-bëggam ci weer wi ndax weer wii ñu bëri dañuy fàtte ni daa waroon a nekk weer woo xam ni murid yi dañ ciy jàmbat di ci rayante di ci fayantoo ak yu ni mel waaye Sëriñ Tuubaa yàlla daa soppi léppam moom it ci yërmande ga ak laabir ka ak bañ aw nitam jàppal kenn dara mu soppi nattu ji ko yàlla tegoon ci weer wii nii waaye ñi ko jële woon ci weer wii ci biir këram ci biir ak njabootam ci biir ay taalibeem ci biir jëlu ko ci dëkk bi mu gën a bëgg yóbbu ko ci foo xamante si ni nit ko yéene jàmm doo ko fa yóbbu loolu nag mu waroon na nekk mettit ci ay muritam moom mu dikk jéggale jël lépp soppi ko muy ak cant nga xam ne murit yëpp li gën a yéeme ci mbir mi mooy murit yëpp ci weeru safar la ñuy gën a amee mbégte maanaam ci weeru safar la ñuy gën a mën a xajoo kon palaasu jàmbat daal la jël yóbbu fa ak cant mi ngi noonu comme ni nga ko waxee ci ay bayit yu bëri na saxtu bi sukkudi xani sikaaya loolu wax na ko waaye li murit yi def yëpp maanaam comme ni nga ko waxee nga xam ne bu weeru safar ubbee rek maanaam lépp lu di mbégte lu ñu jàpp ni mbégteem suñ bi la mën nañ ko ca dàkk dañ koy daal di génne moo xam ñii di génne xam-xam ñii di génne seen alal ñii di génne seen doole ñii di génne lépp loo xam ne ay xeetu ñam la moo xam lu ñuy naan la wala lu ñuy lekk maanaam di ko génne ci seen alal ngir dëgmal cant ko nga xam ne sëriñ bi woote na ko ndax sëriñ bi moo wax ni fataxta baaba sukkuri fii saxri safar maanaam weeru safar waxuma la 18 safar ñëw guddee waaye bu weeru safar accès rek yàlla ubbil na ko ci buntub sant bunt na ko dañ fay jaar am fuñ jëm moo tax yëngu murid yi ci weeru safar maanaam loolu ñaanu ko sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa bayit boobu na mu ko waxee noonu la ko yàlla defee ndax moo ne lépp lu ma bind yàlla defe na ko comme na ma ko binde wa annahu jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu kon moom lépp lu mu bind rek maanaam yàlla suñu borom dana feeñal loola ci aw nitam moo tax bu weer wi ñëwee murid yëpp dañuy bëgg waaye nag foo fekkee am ñuy bëgg maanaam dana am ñuy weddi kon ñaar yooyu moo am ci kaw suuf mooy xisbullaahi ak xisbu seytaan ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna iblis daa yuuxu gu metti yuuxu googu nag moo koy topp ba léegi moo tax fépp fu lu baax am bu nit ñu boñ moom maanaam faaw ñu yuuxu li Sëñ Tuubaa di wax ci xasiida Nuuru Daarayni naan yàlla suñu borom da ko booleeg ñi santkat yi jamaxta bayna ya wa bayna shaakiriin maanaam yàlla ko booleeg ñi sant waaye tàqale ko ñi nga xamante si nii ay weddikat lañ li ma waxoon nag ci njëlbeen gi ne lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole am na benn nit ku maanaam nga xam ne ci weer wii nii ma am lu ma fàttali nga xam ni am na loo xam ni day aju yenn saa yi nit ñi ñu leen di fàttali maanaam Serigne Touba ci réew mi ak li mu fi dund ak li ñu ko fi teg damay wax lu bëri ne li ñuy tuddee injustice maanaam technique lu metti Serigne Touba moom teg ko lu dëppawul ak yoon waaw koy teg ko lu dëppawul ak yoon Serigne Touba moom yaakaar naa ne kenn du ko jaay loolu wala nga jaay ko ak njabootam ñu ne Sëñ Amadou ci weeru safar bii ci lañ ko jële biir këram
ci forcé ci forcé lañ ko jëlee biir këram gis nga tubaab bi ñoo ko génnee réew mi dama koy wax faral di waxee lu bëri waaye ña ko booleeg tubaab bi ay Sénégalais lañ ay nit ñu lañ yor tur yi ñu yor sant yi ñu yor maanaam ñoom ñoo ko jaxasee tubaab bi te ñooñu histoire tudd na seeni tur xam nañ leen loolu dayut sax waaye suñu tubaab am na foo xam ne da leen junj ci ay bayitam di leen wax kon loolu ñu xam ne maanaam ñii wax nii te nekk ay Sénégalais ci réew mi maanaam loolu ci suñu tubaab lañ ko njëkke moo tax suñu tubaab fajaru 18 safar ba muy génn di dem lu mu waxoon borom daaru dane ko yëf yi de aajo woona te Sëñ Basiru moo ko nettal ci Minaan yëf yi de aajo woona maanaam saabu bu rëy ak ku mën a fóot loolu nu mu koy junj mooy der bi yàqu na yàq nañ ko te der boobu ñu yàqu maanaam yàlla suñu borom ñoŋal na ko bu yàgg ndax ba mu génnee rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajeeg moom ñoŋal lépp maanaam ñoŋal léppam waaye toujours nag ñoom ak ñu mel ne ñoom ak ña nàmpe ci ñoom ak bañ ak weddi yàlla toujours dañuy des ci jamono maanaam di weddi mbirum sëñ bi yoonu géej gi ñoom ñoo ko biñ am na koo xam ne bi mu kalaamee jaxase sëñ bi ak tubaab bi loolu doyut de waaye bi borom daaru moxti dajeeg ñoom jéewal ñoo leen doon jiima réeral yoon wi ak yu ne mel ngir bañ sëñ bi agsi bañ attaqué Mbàkke Bari sëñ bi jugee Gabon daj ci ay coono yu metti te li ma wax léegi ba muy génn am na ci njabootam ñoo xam ne ay gone yu ndaw lañ ñoom ndax am na loo xam ne buñ koy nettali ci histoire dañ koy nettali ngir nit ñi maanaam di fàttaliku ngir xam am na waxin woo xam ne boo ko waxee ak nit ki li mu waroon a xam sax du ko xam te dëgg-dëgg maanaam ay ku mel ni Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal ak ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine Bara maanaam ci ñuy toog seen waajur di leen tàggu nii ñu xam ne kii dañ ko yóbbu te duñ ko gaaw a gisaat ci nettali suñu Xalil Mbàkke yi am na fu muy demee am na fu muy nettalee ne suñu Alaaj Mbàkke wala suñu Xalil ci téere bi am na fu muy nettalee ne nee na bi suñ Tuubaa di génn am na lu mu yónni borom Daaru Muxti ci biir kër gi nee na mos nañoo dégg suñ Fallu naan maam xoolal Baay Cerno ma ngay daw nga xam ne moom moo leen doon jàngal buy daw da leen di jaaxal maam xool leen Baay Cerno ma ngay daw nga xam ni guddi yi ak bis yi guddi yu metti woon la ci aw nitam ci jaaxle moom nag dara mosu ko yëngal moom suñ bi ndax ba mu génnee la ko yonent bi assuré ba mu jugee Gabon it ak metti jaag lañ ko fa dajeek jéem a ko fexeel lu ne xam nga day wax ni ba mu àggee Ndar lañ ko booleeg gaynde si Amadou koo booleeg gaynde bëgg nga mu dundaat déedéet kon xam jéem ko faagaagal mu dem àgg Dakar ñu jéem ko boole ko nag wañ ko booleel ak fañ ko dugal ni mettee nga xam ni gaal gi mu yéegoon bi muy soog a yéeg ci place bu baax la nekkoon ñu jële ko ca place bu baax ba mu nekkoon am ko joxe ndigal ñu yóbbu ko ci fa ñuy def bagage yi foofu lañ ko booleel nag wax loola buñ bëggoon li ñu bëggoon bu amoon maanaam élimination lay doon sëriñ bi ñëw rambaajkat yi ma lay wax nga xam ne ay Sénégal lañ mayatuñ ko jàmm ñoo ko jaxasewaa nekk ca di ca waxaat ba ñu yóbbuwaat ko Mauritanie nga xam ne am na sëñ bi ci ngëm yàlla gi ak jom gi ak nangu lépp lu yàlla dogal am na ku ko doon wax ne ko ci ko sëñ bi seen nettalee te ngaa bàyyi ñu faagaagal tubaab bi xeex ak ñoom ak yu mel muy leen laa arju sadiqan wala aqaafu adawan si maa mii fi yadillaahi maanaam ragaluma ab xarit ragaluma ab noon yaakaaruma ab xarit man yàlla rek laa yaakaar am na ku ko doon bind it yaakaar na Cheikh Sidi Baba la di ko bind pour mu changer position négocier yu ni mel waaye ba mu wëlbatee lettre ba dana ko xasbunallahu wa ni'mal wakiil man yàlla doy na ma kooku xam nga ni ak njàmbaaram te it lii ma lay wax nii léegi maanaam njabootam gi ak muritam yi bi mu nekkee Mbàkke Bari jafe-jafe yi am ñoo ngi dund ak moom bi mu nekkee Daaru Manaan jafe-jafe yi am ñoo ngi dund ak moom di ko xool loolu metti na de ci nit ndax am na loo xam ne mbirum doomu aadama la bi mu nekkee Céyeen ñu koy gànnaan ñu koy teg lañ koy teg ñu ngi dund ak moom bi mu nekkee ñu jële ko gànnaar yóbbu ko Céyeen ñu nekk ak moom ñu ngi dund ak lay moom ba ni muy génne àdduna mosu ñoo dindi ak tooñ ci moom di ko tooñ te loolu ña ko doon def lépp ak ña doon jaxase ay Sénégal lañ te ba sëñ bi ñibbisee Touba gii nii taxul ñu bàyyi bokk na fi nga ci attaques yi li ci ëpp mooy jabalise bu ñuy jabalise dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba maanaam kon sëñ Gass Baba bu mu la déggee dellu si waan nga histoire ci njëlbeenu sëñ bi
wane ne tubaab yi ñoom ay doxandéem rek la ñu woon yu ñëw ci réew mi kase bu fekkoon doon ne tubaab yi ak tubaab yi seen yoon mën naa bañ a nekk ci sëñ bi lu wér waaye ay nit ñu ñuul yor kawar yu ñuul ak der bu ñuul di làkk wolof jaxasoog dëkk bi xam sëñ bi xam ak njabootam ñoo jóg jël seen tànk di jaxase di rambaaj di fiire di yëkkati ay tuuma di ko teg ba tubaab bi ne tes ci kawam loolee it su mu ci seen dal di continuer ba ni sëñ bi ñëw njaarim ba ni mu génn àdduna kon loolu day mel ni affaire bi continuité la maanaam ñi nga xam ne ñoo toog di attaqué tey yoon wi ak di jëwalise day mel ni loolu ndoona la loo xam ne dañ koo fekk ci seen bàyyi ak maam yi lañ jiitu ci lañ ko nàmpe waaw de maanaam daa mel ni coo ci lañ ko nàmpe différence bi mooy jamono jooyu ñu génn li mel nii melutul nii lu mel ni réseaux sociaux yi làqu si gannaaw écran wax loo bëgg a wax mu daal di tasaaroo daj àdduna bépp toog jël say information jox ku ne ca biti réew ku tudd borom xam-xam wala nangam ne ko am na fa kuréel boo xam ne lii la ñuy wax nii la ñuy def nangam c'est tekkil ko leen mu xëy bind ab téere wala mu def ay ab déclaration wala mu xëy xutba ci juma wax yu ne weng yoo xam ne ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko jëmee buñ xëyee jot ci day mel ni lañ nekk ak loola yàlla ak yàlla loolu lépp ay pexe la yoo xam ne gis nañ ne ay nit di ko nas kon day mel ni mbir mi daal weñ gaa nga bañee ca mbañc xànk maanaam loolu démb la waaye nag ñooñ démb ñe maanaam ñàkk nañ ndam seen pexe it jubut te seen mbir it tasaaroo na ndax ba wuñ fi dara jeexit judul ni lu ñaaw lañ def lu ñu doon def ñu leen koy nettal képp waaye taxawul moom Sénégal gi moom jotuñ fee taxawal dara ba tey amuñ fi dara ñoom léegi kon day mel ni ñii nga xam ne ñoo leen fi wut it war nañoo xool mujjug ñooña xam bu baax a baax mujjug ñu doon jóg di jaxaseel ak ji ma yàqal sëñ Tuubaa buñ jàngatoon seenu mujj rek mu wóor leen ne ñoom itam foofee lañ jëm danañ gaaw teel dellu ginnaaw gis nga sëñ Basiru Seck wala yu Saloum am na wayu muy way sëñ Tuubaa di ci wax lu am solo waaye misaal bi mooy ab jant boo xam ne daa jóg di fenk ni di jóg ay xaj di ko mbow ne ko doo fenk maanaam seen gémmiñ a xalsera xottiku ci lu wér naaj wa fekk leen fa lakk leen ba ñu xam te tee jant bi jóg loolu mooy mbirum sëñ Tuubaa kon da ngay continuer ci fi nga tolloon ci maanaam attaques yi ak murid yi naka lañ war a dékkoo loolu ngir mu bañ a yàq dara ci seen pas-pas bañ a itam yoxumal maanaam wala muy suufeel seen yitte wala mu tardé leen ndax itam léeg-léeg nag toog di leen tontu ak di débat ak ñoom ak di dugg ak ñoom ci yenn yi mën naa dem maanaam tardé la daal ndax ci lu wér diggante taxaw maanaam dox moom jëmmi dox ci moom daam ay charte dox dafa am lu muy bañ bokk na ci li dox di bañ mooy taxaw ak geesu ak dëpp ñett yi moom baaxul ci dox taxaw geesu dëpp baaxul te ñoom mën nañoo taxawloo nit mën nañoo geesuloo nit mën nañoo dëpploo nit te ku ñàkk taw feex dëgg nag moo leen di déglu ba dëpp kon naka nga war a lan nga war a dolli ndaw ñi nga xam ne ñoo nekkandoo ak ñoom ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñoom nekk ñooy connecté wu ñooy dugg ci YouTube yi ñooy dugg ci WhatsApp yi ñooy bokk ci groupe yi ñooy seetaan lépp ñooy publier ñooy jàng ñooy nangam lan ngay wax ndaw ñooñu ci gaa yooyu nga xam ne ña nga toog fañ toog te luñ génne ñëpp di ko envoyante di ko partagé bu ko defee ñoom même vie yéen ci am sax loolu day mel ni murid yi ñoo leen koy may ñoo leen ko jox waaw day mel ni ndax fi ne boo gisee ku ubbi benn compte nii di wax lu baax fukki abonné ñetti sem la ci des dara waaye ku tàmbali wax naka su dul noonu di attaqué di dal ci yoon wi mbaa muy dal ci sëñ bi dañ koy seetaan ba da ngay fekk diirub ñetti fan mu am ay junni vie yoo xam ne léegi nag da lay fekk ci sa kër saaga sa kilifa nga làmb sa poos xaalis di ko may ak di ko gën a dooleel loolu rek la mbir mi gën a niru foofu lan nga fi war a mën a wax bokki murid yi ak la suñu Amadou wax nga lépp sa laaj bi daa am solo xam nga li tax mu am solo mooy li ci njëkk mooy ñu leen fàttali histoire xam nga fàttali histoire li tax mu am solo mooy nit ki lu xew di nga xam ban position nga ci am ak lii lan moo ko waral da nga boo am maanaam nit ki boo xamul démb ñu réeral la ci sa tey day yomb waaye boo xamee démb di ngay xam yii xew tey lan moo ko waral gis nga li ma la nettal léegi ne sëñ bi mu nekkee Touba gii jëmb bi mu nekkee Touba sanc ko 1888 ba 1894 waa 95 muy génn di dem Mbàkke Bari maanaam Touba gii nga xam ne fi la attaque yi gën a takkanaasee ci lay dikk nii
tubaab bi maanaam nit ñu ñuul ñi fexe nañ lu ne ngir dakkal ngir jiima esegal loolu nga xam ne moom la bëggoon ci ab yar akum njàngale gis nga loolu li ci njëkk man dama lay nettali histoire yoo xam ni maanaam mënees na ca teg loxo sëriñ bi mu nekkee Touba gii li tax sababu mu dem Mbàkke Bari mooy yar bi nga xam ne moom la bëggoon a yar ñi tarbiya ak ñi jàng ak yu ne mel dafa mujjoon yëf yi amub rax te loolu la ko bale woon la ko waraloon mooy mujj gi ñuy jaxasekat yu mel noonu maanaam dugg ci biir yëf yi ak yu ne mel li koy tegtale mooy tubaab bi jëloon na décision ci jamono bi Sëñ Touba nekkee Touba boo demul Mbàkke Bari de maanaam ni sëñ bi pour mu génn Touba sëñ moo bañ ca la joxe ndigal maanaam murid ñu xatal leen ci réew mi ak yu nu mel la teeñ tanoor misaal la ci am na war a fa si Musaa Ka bu mu naan mooy bi mu naan keroog sëriñ Mor maa ne ko tontu boobaa ne ko da ngay kàcc dañuy dem Touba folli la te tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb li nga wax maam ñoo lànk teeñ tanoor mooy kan ab Sénégal lañ moo nekkoon buur ba Jolof teeñ tanoor goñ waaw fali ci Bawol waaw dégg maam buur ba Jolof moo nekkoon buur Bawol te daggee ni des penc ma daal di jaxasoo waaw murid yi xaaju mbur ba daal la xasu waaw murid ñëw Touba xibaar ko boppam mu xëy ne ñaari leen ko tas naa jël ba foofa xawoon naa doy waar xam nga loolu histoire bu wér la ko waaw histoire loolu lu ñuy teg loxo loolu xam murid yi dem Touba wax ko seen Touba xibaar ko xam nga kon loolu Touba la woon kon Touba maanaam casquette bi ñu ko bëgg a jox Touba danañ ko naan am na ay lobby Touba am na ay dóorkat Touba dafa tàng Touba suuf si baaxut Touba daa maanaam dañoo diaboliser Touba diaboliser gii rek laa bëgg a wax murid yi ne leen maanaam lu fi yàgg la gis nga bi mu génnee dem Mbàkke Bari biñ ko génnee décret bi njëkk a jël mooy dañ ne Touba maanaam bu fa kenn dëkk loolu moo waral borom Daaru Muxti ni ko Sëñ Basiru waxee Sëñ Touba dana ko farji ilaa Mbàkke maanaam demal Mbàkke bu fekkee mën nga faa nekk baax na bu fekkee mënoo faa nekk fu jàpp ni nga dem moo tax borom Daaru Muxti bi mu jógee Mbàkke Bari bi nawet bi wàccee ci nawet boobu noonu maanaam Mbàkke ba wala dem diggante Mbàkke yi ak guy kii yi mu nekkoon ak yu ne mel waaye Touba dafa gentoon loolu dinaa ci poroxlu maanaam wax ni maanaam Touba fi ñu nii màggaay bi gaaw ak xëy ak yëpp maanaam téeméer àjjana nangam yi moo soog mat maanaam ndax Touba 1895 ba 1300 ba 1913 bi mu yebal ñoom si am satu jaxate ak si Modou Moussa ak ñu mel noonu Touba dafa gent kenn dëkku fi maanaam daanaka bi suñ Touba bi mu dikkee ci njaareem ci la doon soog a yebal ay nit Touba ak yu ni mel ak borom daal ak ñeneen ak ñeneen ngir sañcaat dëkk bi nga xam ne niñ exilé sëñ bi génne ko maanaam noonu lañ condamné dëkk bi kenn du fi dëkk kenn du fi mën a dëkk kenn du fi dëkk te bàyyiwuñ ba bi mu génnee àdduna doomu wutu ko bi taxawal jumaa ji maanaam gàllankoor bu ne def nañ ko ngir maanaam ngir mën a am ak jumaa ji waaw ngir mën a am ak jumaa ji waaw mën a am ak jumaa ji de moom jël na temps moom maanaam sëñ Modou Moustapha bu du toon gàllankoor yi koy Sénégal yi jéem a gàllankoor maanaam mooy ubbi moo koy indigré ci lu wóor moo koy indigré waaye gàllankoor yi bëri woon maanaam rek jafe woon na lool dem tribunal ñëw yéeg wàcc li jënti këyit fen lu lañ def ko dugg fa ñu ne la amoo ko faw nga wutab raay nga dem wuti raay gasat ne la titre foncier moom loolu la ñu wax la ko maanaam gi jafe woon na lool te loolu la nekkoon ci ginnaaw ay Sénégal lañ wallaay ndeysaan ay Sénégal lañ ba bu yàggutoo njaay ak yu ni mel suñ bi màggal Tuubaa gi bu yàggul lañ tàmbalee wax ne day jëriñ réew mi waaye bu yàggul danaa wax ne yàq la waaw dëgg la loolu yàggut loolu kay Sénégal lañ ñoo ko doon wax de ay fatwa yu bare bari ñu naan israaf waaw ñu naan israaf la nangam def nii nii ki naka lu ne waaye togg ay ñam jox ay nit ñu lekk yonente bi nee na togg maanaam teraanga ci ñam maanaam israaf mënu cee am maanaam loolu maanaam israaf mënul am ci togg lekk maanaam doonte da ngaa togg jal après nga dem tuuti maanaam yonente bi wax moom mooy maanaam foofu yàq mënu cee am ndax nee na bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg woo aw nit ba ñëw nga togg ñam waxuma nga génn dara jox leen de nga togg ñam jox leen bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg léegi nag Touba googu jamono fi ne ñooñu seen wax yooyu li tax muy ñàkk solo mooy wax ci Touba ak sëñ Touba daa wëradi ndax li tax mu wëradi mooy waxtu woo ci waxe rek loo woyof daraja loo ñàkk solo maanaam jamono da lay téel wax ca diir bu néew mu xëy fecc ko te ko ci penc bi bu ko defee ngeen baal ma fen yéene fàng rek ci lu wér waaw bu ko defee ndeysaan foo wiire rek jàkkaarloog la nga waxoon ndax fi mu ne bi nu jàppee ne màggal gi yàq la nangam xoolal économie réew mi amul màggal gi maanaam taux bi ni mu koy yëkkatee ak fi muy àggal réew mi ci am xoolal mbas mi mujj na am rek mbas mi jamono boobu màggal Tuubaa gi boo mutoon réew mi suux daanaka lay def ci lu wér waaw
ndax boobu àggoon na ci mbir mi jéggi na dayo waaye xoolal day mel ni riiru màggal gi sax moo far daqale yi fi benn yoon dégg ak murid kon loolu dalay wan ne te sax nag ab dëkk nag yàlla moom li mu diggee ci sant ne la in shakartum la azidannakum ak baat yooyu ni mu ko rabbaleeg ni mu ko waxee ci ñuy topp la ko arab xam diisaayu wax ji li muy peese mooy la in jooju ci nekk ak shakartum la ak la azidannakum ba ca nuun gu ñu di tawkiidu taqil googee ca mujj yooyu yëpp day wane ne suñu borom ko fonk cant la ndax da cee diggéen doon leen lu wér loo xam ne da ko waat giñ ko waaw da ko waat giñ ko taxaw tem mu ne bëggoon sante ma dolli léegi dëkk boo xam ne nag at mu nekk ay millions gi nit daje fa maanaam luy xeetu ber nañu def ko luñ ci jublu sant suñu borom ah loolu waxuma yokkuk dëkk bi waaye yokkuk réew ma ak yokkuk continent ba zahir ak baatin zahir ak baatin loolu ndax ndol leen li moom suñu borom moom mënul def lu yem suñu borom moom Tuubaa du baaw naan mu leen di tawal bàyyi Mbàkke wala muy bàyyi feneen moom day sotti réew mépp tooy rek loolu bu ko ñëpp xamee woon noonu dundi ko noonu rek danañ gën a waggar sëñ bi te waggar itam lii muy woote waaw li nga xam ne moom la ñuy wax nag màggal du diineeg gàmm du diineeg lenn lu nekk dégg nañ ko waaye loo xam ne yow mi koy wax yaa ngi koy wax di ko wax ba dee ñu yenn la suul di taxaw ci sa bàmmeel di root di yóbbu Tuubaa bu fekkee yaa ngi dégg dara ci riirum adduna dégg ngay dégg coow la ak riir ma mbir ma gën di yokk di gën di jëm ci kanam te it aw nit di ci defaroo gu wér lépp lislaam di ci yokkoo ndax sëñ Tuubaa moom maanaam léppam day dundal lislaam ci lu wér waaw ci lu wér maanaam màggal gi julli da ciy gën a yeese ponk lislaam yépp ci gàttal dal da ciy gën a yeese waaye li kenn ci borom xam ne waxoon ne seet naa jaamu yàlla yëpp jaamu yàlla gu ci nekk rek maanaam jaamu yàlla ak yaram la nii rek waaye ne bi ma xoolee aj nag aj dafa nekk jaamu yàlla ak yaram ak bopp poos ma infaq bi ci nekkaale waaye fi ne màggalu Tuuba boo xoolee cant googu nga xam ne moom la sëñ bi woote maanaam infaq da ciy jël dépassé da ciy jël maanaam palaasam ba mat mu téye ko sëñ bi wax naa ko démb ni la boo demee màkk nga xam ne la ñu fay defee ñëpp xam nañu farata la alxuraan da ko àddu màkk ku lay may mbusum ndox nga naan ko benn palaatu ceeb ku la ko fay may ah benn butéel boisson ku la ko fay may néeg bi ngay dugg da nga koo luyee bu contrat bi jeexee benn 5 minutes duñu la ko ci may da ngay ñëw fekk ñu bloqué buntu yëpp mbaa ñu génnal say bagages ci biti dégg kenn yërëmu la kenn topp pourtant da ngaa jàmm ji yàlla te fii wet goo mën a jóge jëm si fi muy cant gii nga xam ne moom la sëñ Tuubaa woote nit ñaa ngi lay kar ci àll bi luy xeeti ñam luy xeeti naan luy xeeti ndox lépp ñu ngi la ko jox amul kenn kuy dëgmal Tuubaa romb benn dëkk ci dëkk teeru yi lu dul da ngay fekk mbooloo yu jeex togg nañu ay ñam joxe nañuy xeet yu naan yu sedd ak na ba lu ne la nuy jënd dégg loolu xoolal lim di fat ci réew mi bu duggee ci sawu gi da ngay fekk ay nit di safar ba mujj ñi bokk ci tariixa beek ñi ci bokkut ak ñëpp a ngi àndandoo ak ñoom ci biir loolu mu doon geneen jokkaloo ak geneen jàppantewaat ak geneen joxantewaat loxo goo xam ne nga xam ne yëf yi maanaam mbégte mi dundat ci xoli nit ñi mbégte mi xam nga réew mi lu bari stress la waaw waaye mbégte mi dundat ci xoli nit ñi rek mbégte mu rëy moom am lépp ku amul naqar lépp maanaam ñirul ay murid dañuy bég murid di rakkaaju maanaam noonu laa ko maanaam murid ñoom dañuy rakkaaju ñirul ay murid sax dañuy bég murid di rakkaaju seet nga dégg sëñ Tuubaa kenn moomu ko ñëpp a ko bokk na nga waaye nag ñëpp a ko bokk de waaye ba fexeel ba nang cay bokkee waaw ndax xéewal gu yàlla wàcce ñëpp a ko bokk waaye nag ñi ko muurloo mooy ñi nga xam ne ñoo ko téye dëgg moo tax faw ñu téye sëñ bi dëgg te man bu ma amee dara lu may wax ñi nga xam ne ñoo ne ci réseaux sociaux yi attaques yi man jàpp naa ne jëru la partage ndax man ci at yeenu weesu nii waa na nit wax dara naka surut noona audio wala vidéo te yónnee wuñ ma ko déggal li diw sangam wax waaye man maa jekki ba yàgg ma wax mboolem ku ma doon yónnee loolu ni leen xajaru ci sama nopp ñu wax ci sëñ Tuubaa naka surut noonu kenn di ma ko yónnee bu ma kenn yónnee dara mu jeex waaw man bu ma xam nga loolu man léegi kon man mucc naa foofu parce que kenn dootuma yónnee dara
dégg nga li di wax ma boobu ma ne deet bàyyil nañ waxtaan ci bayit rek nan jël bayitu sëñ bi rek waxtaan ci dama dut am temps ci di leen digloog di leen topp ak di leen nangam ak nangam am maa nag lu ma ci fakkas saloo loo xam ne gis naa ne lii jar na jóg nag jël xalima ma jël xalima bu wax jotee ma xam ne waaye fi mu ne toog di naqarloog di nangam ñoom day mel ni loola lañ ci bëgg yooyu ñuy publier YouTube moom yooyu tuub ak yooyu tëb rek ma ko waaw yooyu tëb rek yooyu del tuub tey tëb rek maanaam am na ci yoo xam ne maanaam titre bi boo tàmbalee jàng tuuti rek image sax day wax ndax léeg-léeg ñu teg ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga gis ñu def benn croix ci kawam mais kooku ki def loolu sa kilifa kooku jërëjëf taxaw di ko xool jërëjëf taxaw di ko diglu wala ki yor kàddoom Cheikh Mouhamadou Bachir wala kenn ci yoon wala nangam ñooñu jëruñoo taxaw di xool wala jëruñoo taxaw sax di diglu da ngay dal di jóg te dal di wéy am maa nag koo ci xam ne nag dem nga ba jéggi ligne rouge am na ñu tolloo ak yow ñoo xam ne ñoo war a jóg nag te jàkkaarloog yow te daal di jëflante ak yow cën a jëflante jaadoo loolu nag ñu du may sax sori. waaw comme man ku ma xam na rek waaw waaye fi ne loolu moom ñoom sax xam nañu loolu bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti tey attaqué ak ñu ne ci biir te làqu ci seen ginnaaw écran di wax lu leen soob ah bu màggal gi ñëwatee ñoom gàcc de. waaw farag mbër daal ni mu neexee farag waana dëgg day daan ngay ree rek waaye waxtu woo ko opposé woo. saa yoo déggee ding mu yëkkati ñaari loxoom di bàkku ngay am problème te waxtu wu nekk nag nit ki mbégteem di sa problème loolu nag moo garaaw ci dundu doomu aadama du nit koo xam ne yàllaa ko boolee ki mbég mu taqoo ki mbég te moom mbégteem yow mooy sa problème ah loolu sëñ bi loolu man naa si daat de loolu sa sëñ Galas Bamba sëñ Tuubaa daa taqoo ak mbégte maanaam waxtu wu ne ndam yi di wàcc waxtu wu ne yëkkatiku gi itam di am maanaam darajat yi taalu walay sa tanxafit gis nga taalu ak walay sa tanxafit gis nga darajat yi taaloo jooju maanaam nekkul lu yëkkati ko benn yoon maanaam bis bu set day gën di yëkkati ko di dem ndax sëñ bi kët ba mu fii nekk nii mbir mi toll ni woon waaw ba mu fi jógee itam ñi ko fi jëkk a wuutu li ñu doon jàmbaar li ñu doon góor jamono agsi wutoon fii mbir mi toll dégg nga fi ne màggal ya wéen ci 1930 31 jëm 40. màggalu si mu tax ak 2024 gi gétti nañ ci lépp. ci fànn yëpp noonu nag la mbir yi demee. léegi nag ndam yooyu di yëkkati ko rek waxtu wu nekk di gën di tasaaroo di gën di neex léegi loolu ku muy naqari sa xol waxtu wu nekk nga xam ne yow mbégte mi mooy nekk sa stress est-ce que du ab nattu sax. nattu yàlla rek mënu weesu loolu kay. ah loolu sëñ bi nattu la de. waaw loolu ku ko xeeb dara darut. loolu nattu dëgg la gis nga li sëñ bi daan fa kullu man lam yahwani fa huwa kamiit gis nga kamiit yaa ngi koy seet yaa ngi koy seet seetal bu baax a baax sëñ bee ko wax de sëñ Tuubaa ma ko wax subhaanahu wa huwal karimu wal hamid fa kullu man lam yahwani fa huwa kamiit kamiit lu garaaw la mooy li daal ni ñoom ñi ñëpp di wax mooy kamiit benn jàngoro la buy tàbbi ci xol nga xam ne yow da ngay mer am aw naqar am maanaam di stressé foo toll daal maanaam da ngay dem ba duutoo ko tey maanaam da ngay dem ba maanaam affaire bi yow duutoo ko tey maanaam mënatoo wax lu baax mënatoo def lu baax maanaam mënatoo baax da ngay li ñuy wax da lay eggale foo xam ne da ngay dem ba yëg ne yow nekkatoo ak sa sago te loolu lépp ñàkk koo safoo da koy teg nit fa kullu man lam yahwani fa huwa kamit loolu dafa mel ni jamono jii moo tax mu koy bind waaw wallaahi am na xol yoo xam ne yàqu nañ ya xeet fi mu toll ba seeni borom mënatuñoo jariñoo seeni xol ci yàlla te dara tegu leen ko lut tàbbi ci mbirum sëñ Tuubaa te saboote ak yàq rek xale ci moo tax loolu lu mat a bàyyi xel moo tax maa ngi leen di wax ne tuub leen te dellu si tuub leen te dellu si yàqal ku dul yàqule jërta dajale ay jumtuwaay da ngay jeexal sa temps yàq sa dund desalal fi say njaboot lu ñu leen di sampale jataay yu mel ni ki yii naan seeni maama fi doon wax lii ak laa te loolu dara ku jàpp ne nag sa dund ci yow képp la yam day fekk xamuli xew adduna liñ naan gàtt na waaye lu gudd na ndax jeexagut fi mu ne ay millions yi at ñu ngi ko fi defaat de jeexagut de
àdduna lu des lu bare bare bari la nit ki nag àdduna mën naa gaaw a jeex ginnaaw nag nit ki àdduna mën naa gaaw a jeex dañ koy waxtaanee ginnaaw rek xam nga dafa am benn tubaab bu ñëwoon ci réew mi am kenn ci ñooñu réew mi ku mu wax ne ko ndax xam nga Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko waaw dégg naa ko nii dal mu ne ko waaye dégg rek nga ci am mu ne ko waaw wax dëgg yàlla mu ne ko mosu ko gis mu ne ko nañ fa dem ne ko xanaa xamoo ne ku mel noonu dafa yombul ci lu muy feeñ jamono ne ko nag ñàkk sens mënta weesu nga jamonoonte ak moom te amul benn histoire bu leen lëkkalee ak moom amoo dara lu la lien ak moom loolu da ëpp def ci lu wér waaw ne ko nañ dem nga nuyu ko ziyaar ko ngeen am lu ngeen seq nga xam ne waaye fi ne loolu xoolal tubaab yi ñaw gi ñaw ak maanaam fi nuy gisee waaye xoolal kooka maanaam moom du dér bu ñuul waaye jëmmi de maanaam moo xetti li dér bu ñuul bi ci mën a jariñu ci sëñ Tuubaa ak donte ba muy jóg politiquement xëy na rek yooyu ko taxoon a jóg waaye diine taxu ko na jóg waaye kooka lam am ci sëñ Tuubaa maanaam kooka ko ci xettali léegi nag xoolal sëñ bi dari ko laale woon ak moom ci anam ak yàq histoire yëkkati na sama tur ba ñëpp gis ko mu def ci croix rouge lu bon rek nga dégg dama mas a dégg benn émission sëñ Galas ñu ciy waxtaanee mboor démbi réew mi ci benn rajo télévision ci Dakar ñu am nag mag moo xam ne dafa laale woon ak sëñ Tuubaa te laale ga daa xaw a doy war daal ba sëñ Moussa Ka indi na ko sax ba wane diggante ak sëñ Tuubaa ni mu xawoon a doy war donte ginnaaw bi tuub na suñu borom yàlla na ko gën a jégal sëñ bi soppi aw turam daal koy kii ba mujj daal loola lépp weesu waaye xoolal li lay xamal ne histoire lu garaaw la mooy ba ñu ëgsee ñoom ci moom tàmbali di waxtaane ak njàmbaaram ak yeneen pourtant am nay valeur te ñoom loolu lañ soxlaa waxtaane waaye bañ ci ëgsee bi ñu ubbee téléphone bi ñett ñi njëkk a war na ci lañ jeexal émission benn yoon ku ngeen di waxtaan xanaa du diw ma man xanaa damay bëgg waaru xanaa du diw mi nga xam ne moo ko sëñ Bamba nangam ñun waaye yéen bu leen nu nangam waay sëñ bi wax lu garaaw ak keneen coupé daal ne waaye yéen bu leen nu fonto xanaa du diw ngeen di waxtaan xoolal kooku sëñ bi xoolal kooku ni maanaam ni mu faatoo ci histoire nga gis koo xam ne amaana kookaa ko ëppan ay valeur fuuf dégg nga waaye am na lu ko laalale ak sëñ bi loo xam ne benn lu xoolal ku mel ni Buur Siin ku mën doo fen waaw Buur Siin ku mën doo fen mu ngi fii ci kii jaxaaw ci kër buur wala kër buur da fa fekk xabrum ba xoolal Buur Siin ku mën doo fen fi mu ne li ko boole ak sëñ Tuubaa loolu kenn gendi kootul mbaa ngay geesu nu meloon ci ay jëf wala ci ay nangam ak nangam dégg nga ñëpp rafet nañ ci moom njortu ba faw loolu nag yàlla ay defee noonu dafa am koo xam ne boo jëflanteeg moom lu rafet li des ci àdduna di jeex suñ borom njëkk loola dana ci nëbbu say ayib ak say sikk loola rek lay wan nit ñi ci yow ba faw waaye waxtu woo jëflanteeg moom safaan loola yàlla xam nga yàlla daa dëyewul dara gis nga suñ borom daa dëyewul dara yàlla fi mu ne ñi ko gën a réere mooy ñi koy jiima jariñ jàpp ba sell sëñ bi jël waqaf bi jël nangam jël kurus gi def nii lu ne nga wax ko yàlla loolee ngay wax lépp yàgg sa milliards moroom ci kaw suuf sii yàlla du ci jariñu lu toll ni zara yàlla du jariñu dégg nga ki dem di ko mooy itam mooy jël fa na mu gën a réeg na mu gën a màgge du lor yàlla lu toll ni zara parce que yàlla du loru yàlla du jariñu du loru waaye nag loo koy jox mu delloo la ko loo koy jox rek mu delloo la ko sëñ Tuubaa mii lim jox yàlla lépp ci bàkk ko ak yëkkati ko ak màggal ko ak dëgmal ko sëñ Moussa Waalo dafa ma wax tey ji mooy xalifa sëñ Moussa gi yërwaay di doomi soxna Waalo Mbàkkeem Cheikh Abdou Fadel dana ma ilay qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini la ma ci sëñ Moussa gi yërwaay sama baay wax nee na sëñ Tuubaa nee na ilay qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini nee na sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko sunu boroom jox na ma ci taqwallahi wa xashyatihi maanaam ragal yàlla ak toroxlul ko nee na jox na ma ci loo xam ne mosu koo jox kenn te sama borom nee na dootu ko jox kenn seetlu nga loolu xoolal loolu ni mu yéemee léegi ku mel noonu nag jóg di dal ci kawam dansé bu rëy rëy waaw yàqule gu rëy rëy la maanaam ku ci yàlla ji ñax
na nga yëg ne suñ boroom astaghfirullah maa ngi tuubal yàlla sax wax ci waxi waaye dama ne ku ci topp sa bakkan di dal ci waaye yàlla muy sëñ Tuubaa mii na nga yëg ne tàbbi nga ci kàmbu njayum suñ borom goo xam ne maanaam fam la jëme rek maara day taali waaw fam la jëme maara day taali kon nag man loolu rek laa am ci li may wax loolu xanaa damay ñëw xam naa sama commentaire bi sax gudd na waaye damay ñëw ci suñu deuxième question bi sëñ Galas Bamba màggal gaa ngi dëgmal Touba mooy sele bu yoonu addina bépp fi mu toll waxuma réew mi waaye aéroport yëpp yëg nañu ni am na événement bu mag bu xew Sénégal Touba ci mboolem continent yi nag muy Europe di Amérique di Asie di fu mu mën a doon rek dégg nga fii ci Afrique itam kazalika ni ki noonu ñëpp dëkk bi leen tax a jóg waaye rawati nag fii ci réew mi di Touba ñu nemmiku ne ci fan yi nu génn tali bi ay jéey yu mag a mag mu ngi ciy xew diggante camion ba ak car ba diggante camion ba ak minibus ba diggante nangam ak nangam te ci semaine yi nu génn rek laa wax ay xew-xew yu bari ba bërki démb bi nga xam ne moo xew wala démb bii xew ci diggante Dala Ngaabu ak Ngaabu ñuy ñaan suñu borom ñi ci loru suñu borom jéggal leen ñi nga xam ne ñoo ci amay gaañu gaañu yàlla na yàlla fëgg seen bopp. maa ngi gis léegi ñu naan am na accident bu am léegi 7 morts bu bokkut ak boobu léegi nii rek léegi nii wala yasubillahi taala ca allah akbar xoolal loolu doy na war kon loolu ci événement bu toll nii di dëgmal nag loolu wares naa ñaaxaat ñi nga xam ne ñooy conduire oto yi ndax am na ci tali yoo xam ne xat na te nawete na te am na ci yoo xam ne seeni kàmb xuut na te xëy na defar ba jaatu maanaam oto yi itam otom nawet ku ne xam na ne day xaw di bari ay yëf fan dégg nga beneen bi it safóor si di amul yàkkamti ñu bari ci ñoom léeg-léeg it événement bi nga bëgg ci profité gañee ci loo xam ne bu fekkee oto bi da nga ciy bëgg liggéey gañee ci loo xam ne loolu événement bi àttan na ko waaye yow attanu ko mbaa sab oto attanu ko sa yaram ci boppam ak sa cawarte moo attunut loolu wala waruwaay wi nga yor moom attunut loolu lépp day mat a bàyyi xel ana lan nga mën a dénk safóor si wala dànk leen ngir ñu mën a def ndànk ba muriti sëñ Tuubaa ak jullit ñi nga xam ne dañoo jóg ngir fekk si sëñ Tuubaa wuy si ko mën a ñëw ci jàmm akuk dal mën a delluwaat ci jàmm akuk dal ndax loolu nag defe naa kenn mënta wax màggal te ñëwoo ci wetu rawat na lii tàmbulee xew nii moom dalu tam xel moom waaw jërëjëf sëñ Amadou ci kàddu yu am solo yu ak laaj bu am solo boobu noonu dama bëgg rek li nga doon wax rek ma coof ci tuuti rek balaa may ñëw ci accident yi surtout li nga doon wax ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba ak liñ ciy wax ak niñ koy jabalisee ak yu ni mel nga xam ne dem nañ ba gëmloo nit ñi sax ne leen dëkk bi daa am ay lobby daa am ay nangam ak xeet mel noonu fi ne nii si am ne yow sa loxo bi juróom baaraam la su ma la doon gëmloo ne la bis bu set ma ne la sa loxo bi juróom benn baaraam la maanaam bu yàggee psychologiquement yow danga ko gëm force maanaam bu am na loo xam ne bu bëree ci nit ki damay wax ne dëkk boo xam ne moo ëpp ay jàkk la fa gën a rafet jumaa la dëkk boo xam ne la fa am ci ay daara amul fenn dëkk boo xam ne la fay mokkal ci alxuraan di fa jël ay ndam amul fenn dëkk boo xam ne maanaam am na ku fi nekk koo xam ne benn citoyen la ci citoyen yi tabax jàngukaay boo xam ne 37 milliards dugal na ko ca loolu man ci koo xam ne du état man gisuma fu mu am ci àdduna bi déedéet dafa amul fenn gisuma fu mu am ci àdduna bi amul fenn dëkk boo xam ne nit ki tabax na ay école li ëpp ci réew mi ci Sénégal ci jàng diine ci école boobu lañ jànge loolu waqf la ko def mooy Cheikh Mamadou Mourtada Asar waaw juróom-benn téeméeri école ku ko fi bàyyi waaw te yëpp di dox yenn jëmm ji ko fi bàyyi te yëpp di dox loolu tam nekk waqf tam waaw mu ko ak i kaar ak maa wuti ci lu dul ngërëm ak mu ngay nel ak i kaar ak i tool waaw loolu lépp mu def ko maanaam dëkk boo xam ni maanaam kilifa yi maanaam li si am monsieur Abdoulaye nettali na nee na am na baam Touba am na ci nit ñoo xam ne daan nañ bëgg a xaw a faatu ngir ñàkkum ndox monsieur Abdoulaye nettali na ko ci kese boo xam nee na loolu moom maa ngi koy fàttaliku loolu noonu la ko waxee sax dañ loolu yàggutoo njaay nga xam ne ci diir bu gàtt ñu liggéey maanaam liggéey bu am solo boobu gis na ci wàllu maanaam béréb bi ñu nekk mooy As-Samadiyya kilifaa ko def ko waqf te wuti ci dërëm amu ko ci lam ci ñàkk mopp lam ci def maam loolu Touba dong la am Touba rek la am maam yooyu dañ ko seel Touba dong la am defar ko maanaam nit ñi di ci xam moo tax fi ne nii ñi nga xam ne dañuy yàq
alxuraan dane yuriduna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim man bi afwaahihim dama ko firee communication maanaam seen communication la ñuy bëgg a fay leeru yàlla gi gémmeñ mooy communiqué waaw loolu suñu borom cité directement sax waaw bi afwaahihim bi afwaahihim jooju waaw mooy communication weesul loolu moo tax ma ne li nga doon wax léegi nag jëruñoo tontu xam li am solo mooy nit ki ubbi na télé bu mel nii maanaam ñu la ci ndokkee la maanaam képp koo xam ni ñongal mbirum sëriñ bi ñool na la ak tisaara ko yëf yi du nekk di weddante yu ne mel maanaam kaay jàngale ñàngaleem sëñ bi suñ tubaab ba mu fi nekkee ak tubaab bi ñu amoon nekk fi di dénoncé de naan leen lii baaxul de daa yor ab projet ni ma ko mën a waxee ci tolluwaay jamono maanaam di ko doxal waaw di ko doxal di jàngale yu ne mel ñu xam ne jàngale mii bu ko continuer ñoom lee ñu bëgg du ko am moo tax ñu dogale ko waaye suñ tubaab waaye bu fi nekkoon di dénoncé yu ne mel mën nañu ko fi bàyyi ne ah kii de garawul waaye dañoo càmbar xam ni kii jàng ak yar ñaar yi maanaam ku la ci gën a réussi ci àdduna moo la gën a réussi ci lépp kon jumtukaay yu mel nii jumtukaay jokkoo la xam nga suñ borom ma leen gumbal ci mbirum sëñ bi maanaam ñoom dañoo yeex ci moom ndax sëñ bi vitesse yi mu doon daw bi ñu koy jël di ko yóbbu fekk na mu pare ci lépp sëñ da Abdourahman Lo da ko ne sak dem de ak sak des xaw nañoo yemoo fi noonu ci lu wér ndax buñ la gisarut sax ba ba àddunay jeex du tax li ko def ci nun lu toll ne zarra wàññi ko ci ndax xamal nga nu sunu borom ba noppi li la ko xam mooy ku tàmbali jumaa ji waaw loolu waaw mu ngaw ku ko tàmbali mu ngaw Cheikh Amadou Moustapha ku ko immigré sëñ Fallu ku leen jàngal xanaa borom daru loolu bi suñu tubaab demee ci géej gi la bi mu demee ci géej gi kon bi mu demee ci géej gi ñi fi defar dama ne ñoo réalisé lii rabbal muridina wa aqra al banin anu jabayil asfiya tilka sinin fama atal xadimu illa wa humu ka hammihi loolu way riis la woo xam ne borom daaru lañ ko way ci lu wér maanaam tarbiya na murid yi jàngal na ndaw ñi waaye sëñ Tuubaa dal ñëwut lu dul ni fekk na ñi mu fi bàyyi woon la mu yitte woon nga xam ne bu toogoon loolu la cay def fekk na borom daaru defal ko ci loola ci diggante jàngal leen ak yar leen kon loolu ñoom day mel ni Ahmadou Bamba la seen rangement seen rajo yooyu ñu fa yebal dañu waxoon góor seen rapport dañ ko ne boo gaaw ci mbiram ndax xamuñu lu muy def ak lu mu nar waaye boo yeexee ci moom dana créé ay Ahmadou Bamba yu bari te tàmmul na koo créé waaye moom fekk na bi ñu koy jël di yóbbu fekk na mu créé ay Ahmadou Bamba noppi ndax sëñ bi mu sañcee Touba lu mu def jiital mag ñëpp li ci xam mooy ci la yewi ñëpp avant muy sañ Touba waaw daanaka tërbiye ak mag ñu bëri daa noppi ñoom maanaam vitesse bee gaaw sëñ bi maanaam vitesse bee gaaw a gaaw a gaaw wa min ajabil ashya'i anna muridahu isa jaaw lillahi bil haqq yusul Cheikh Ibrahima Yoro Machari moo ko wax nee na dafa bokk ci li gën a yéeme ci mbiri sëñ Touba mooy bu ko ab murid dikkali rek gaaw gi mu koy gaaw a àggale ci boromam bu bokkoon ci sëriñu tërbiye si nga xam ne seen mbir dafa yeex lool nga xam ne ñu jàpp ab ay at yu bari door na daan na dee daan na dund ba faatu te du ak tërbiyaam du ak kon maanaam kuréelam bu njëkk képp seen ak tërbiya day xaaj ñu jàpp ko yóbbu ci géej lépp matul ñeenti at kay juróomi at waaye moom fi mu ne dafa noppi ci kuréel maanaam maas gu njëkk yi daf leen a mooñ tabax leen ba samp leen ba kenn ku nekk di doxal nga xam ne kuy tërbiya na dem fa Sidi Muxtaar mbaa Cheikh Moudou Ndoumbe ak Cheikh Ibra Sarr yu mel noonu nga xam ne ci géej gi la yónnee ay leetar di ko wax kuy tërbiya di dem ci diw sàmm booba noppi na ci ñoom ci lu wér kon tubaab yi ñoom ñoo échec boo xam ne bu jéggee jéggi dayo la cas gi ñu ko ne cas yóbbu ci géej gi it day mën a wéet nag ak boromam ba li mu bëgg a def lépp mu def moom sëñ Tuubaa nga xam ne bu ñëwaatee yeneen maas yi ciy topp yëpp tërbiya gi day gën a yomb ci moom ndax xool nit mu defaroo dem génneel ko ëkk gee maasale ko defaru dem duyal ko sa tara defaru lalal ko der defaru tàllal mu ñaanal la nga defaru lépp am na fi nga xam ne dafa àgg ci boromam foo xam ne bu bëggee nga jag wayu naar gànnaar bu mu doon wax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop daga ne ko ndax mokkal nga wayam bi nu mu tuddati sax waay tem naan ko ala mil ila daari salaami wa tuuba waaw xam naa isa xifta min ray bi zamani xutuuba li tasfara min xawsi samaani bi nasratin tanaalu biha xosnal xetaami wa tuuba defe naa noonu la ko xam nga loolu nee na nettali gi may nettali ne ma ndax mokkal nga way yi man ko diir mu daal koy jàng ci làmmiñam bay di sëñ Tuubaa ko jàng ci làmmiñam ba ko si xam jëw dagan dégg nga xam ne loolu dafa am lu mu ko ciy junj muy nekk gi mu nekk xawsu zaman te borom way wax ko ci biir way wi sew sew bu yéeme na waaye gende ko gum la gendi ko rek
te naalu bi wax usnul mahaabi wa tuuba nga xam ne ci ngay amee maanaam rafetub delluwaay ci nga may taxe ëllëg gendikum rek moom sëñ Tuubaa da ciy defar nit kooku koy wax dëgg yàlla mën naa defar maas groupe wax dëgg yàlla xam ne moom àgg na foo xam ne gendiku la képp bu ko defee maanaam sa mbir baax yàlla na ne xifeet te gendikum nag mu itam waaw yàlla na ne xifeet moom sëñ bi te daal nuy gendiku amiin amiin waaw te daal nuy gendiku loolu moom faw ñu koy ñaan amiin amiin kon ma ñëw ci li nga laajoon léegi rek ci transport bi ndax màggal moom jamono yërmande la ak jamono yi maanaam mën a xajoo liñ ci mën a jàngi daa bëri xam nga ministre bi yor wàllu transport mooy El Malick Ndiaye defoon na lu am solo ci tabaski bi waaw mooy Dakar Dem Dikk yooyu nga xam ne mobilisé woon na ko ci tabaski yi gis naa mu koy déclaré waat sax ci màggal gi waaye man de loolu dama ko ci gën a encouragé ndax am réew boo ko yoree buñ la jëtalee li ëpp ci li nga war a njëkk a def mooy jël say responsabilité ci lépp ndax daa am ñoo xam ni maanaam liggéey seen liggéey yi doxaluñ ci ak sellal maanaam doxaluñ ci wut yërmande doxaluñ ci defuñ ci loo xam ni maanaam dañuy jël seen responsabilité maanaam ki nga xam ni dafa bëgg a dem ci benn bis nga def aller retour Touba Dakar lu man ñeenti yoon maanaam nelawoo noppaluwoo mu jaral la naan ay comprimé yoo xam ne comme ni nga ko waxee léegi dalay ñàkk a nelaloo te loolu lépp la ko waral mooy wut alal àdduna kese sëñ Amadou ni ngi liggéey dañoo xamul ni maanaam barkeel moo gën bari la dëgg la ci lu wóor te gis nga li naan maanaam sidduqu talab maanaam li ngay liggéey nga dëggu ci waaw maanaam moo lay ñoddal njëriñ yu bëri indi la ci lu wóor gis nga benn aller retour mën nga ko def ci bis bi yàlla jox la ci ay xéewal yoo xam ne àdduna ak alaaxira maanaam mënoo ko liggéey ci weer mënoo ko liggéey ci ñetti weer mënoo ko liggéey ci am at kon nañuy sëñ Galas kay maanaam léeg-léeg ab junni nit ki yor ko mu faj aajoom dégg nga kee yor téeméeri junni aajum du faju waaye da cay dolli ko ay problème gën a yokk loolu mooy barkeel gi ak bari gi waaw loolu moom bisu sët da nga koy gis koo xam ne da yor benn junni mu faj aajom fajin woo xam ne xolam day seddu guy mu wóor ko ni lii faj na aajom waaye léeg-léeg it waaye xam ne ngàbb na téeméeri junni ci semaine bii waaye xamul fu mu jaar wala tey ay problème du xam nga loolu barkeel gi mënu cee ñàkk waaw barkeel gi mënu cee ñàkk kon maanaam sellal wutin bi maanaam da ciy am solo ndax loolu lépp jàpp naa ne cosaan na li wala accident yi ak li nga xamante si ni moo waral yooyu yëpp di am mooy ñàkk a sellal ci li ñuy def rek ak waaw xam nga ne oto bu war a jël fukki nit nga def ca maanaam ñaar fukki nit sëñ bi ñooñu bu ñu faatoo responsabilité bi njëkk yow la alxuraan nee na wala tulqu bi aydikum ila taxaluka maanaam bu leen di def loo xam ne da leen di jëmee ci maam ngeen sànq seen bakkan wala ngeen cey jëre ay gaañu ak yu mel kon loolu it maanaam war nañ ko gën a bàyyi xel xam ne li ëpp ci ñi ñëw am na ci ñoo xam ne maanaam ay murid lañ bu nekkul murid it li Sëñ Tuubaa wax ne maanaam képp koo xam ne sama mbégte mooy sa mbégte yaakaar naa mën ngaa dugg ci loolu doonte nekko murid waaye boo màggal occasion la di indi nit ñi maanaam loolu liggéeyal yàlla xidma la kon la nga ci amee maanaam ci alal ci saahir nii lan la cay fay yu mel noonu loolu maanaam bénéfice la bu la yàlla di jox rek waaye lan lay dencal ca biir moo gën a rëy kon nag boo ca defee leneen loo xam ne du ak sell wala dara ba mu jur ay jéyee xam nga jàpp naa ne du lu xam nga léeg-léeg wax naa sax ci yu may laaj bi fi ne ñaari yëf da ci am maanaam nit ki day teg boppam lu mu attunut wala mu teg waruwaay wi lu mu attunut mbaa mu boole yaar yëpp teg sa bopp lu attunut mooy jël nga Abdou Yaas Saloum jël ko Kajoor jël ko Jolof te ñëpp jël nga seeni avance te amaana heure yi nga leen jox jegee na jegee koo xam ne waxuma bis yi waaye léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day ñeme ba li muy jël ci avance day dem ba wóor ko ne lii moom maanaam da koy defee nu mu ko bëggee rek comme bu tabaski jubal léeg-léeg ab téer jël loo xam ne da koy wóor ne lii du ko dagg nga xam ne buñ julli ji ba ñëw ba takkusaan fa la ko jeeg jeey fekk di ko saaga ak lu ne ca àdduna waaye mu ne ci yàlla rek ndax doo am dara lu mu topp tàddal ay nit léegi léeg-léeg mbir mi ñoom ñu dem bàgg foofu dégg nga yàkkamtee jëli aw nit sàngam ba indi leen yóbbu aw nit sàngam dana waral nga gis nga bu fekkee yow da ngay faral di fajaroo poroxaan
guddik màggal gi di ñibbisi Touba. du yaa ngi seetlu oto yu mag yi ñëw xel yu ñuy daw. xel yu métti kay lañuy daw. nga xam ne maanaam duñ de xel yu ñuy daw da ngay jàpp ne wii xel moom nit war koo ñemee daw. waaw yàlla xam na ko dégg nga. mboolem ñiy jël ay retour di wàññeeku nag ñi tourné di wàññeeku. lu ci bari bu ñu amee yoon dañuy daw xel yu toll noonu. léeg-léegi bu ñu jëlee mbooloo itam danañu daw xel woo xam ne ndax yàkkamtee ak ndax sëñ bi koo xam ne bët moom dañuy wax ne bu añut day reer. ci lu wér waaw. loolu moom mooy li wóor. te fi mu ne nelaw yi sëfoor maanaam gëmm bokku ci de. sëfoor buy nelaw daan xaj li ñuy wax nelaw yi bukki. dégg nga te man boo koy xool doo xam ne day nelaw. te kay jël déedéet doo ma sa xam ne day nelaw sëfoor bu day nelaw yaa ngi ko mën a xamee ci régime bi oto bi amoon il faut mu sensé. bu tànkam gënee diis oto bi day gën a gaaw bu fekkee tànkam daa gën a woyof oto bi day wàññi. day tey dootul contrôler voilà bi da ngay gis muy poymètre nga xam ne bu dee kàmb su mu war a moytu da koy bombardé bu dee du naan da koy nga xam ne da ngay dem ba xam ne kii nekkatul ak sa kaw. dégg te gis nga Nescafé yi nuy naan ak café yeeg loo mën a naan. nelaw day toll foo xam ne loo mën a naan lu koy yokk la waaye du xam nga fi mu ne. xam nga fi mu ne yàlla musal ci nelaw daal moom baax na fu ne waaye baaxewul ci volant oto moom. mi ngi mel ni nga mar a naan. waaw dem di naan ay boissons. dama ne taxul ma wallaay baaxewul ci volant oto moom nelaw moom mën naa baaxee fu ne waaye baaxewul foofu. beneen bi itam mooy naw oto bi jëmmi oto bi nga naw ko lool jamono ji oto yu bari ñu ngi ci garage yi mécaniciens yi di entretien di defar ñu leen di teg ay pression màggal gi ñëw na dëgg gaawal def lii def laa nangam nga xam ne yow da mécanicien bi da nga koy teg pression boo xam ne amaana ñab-ñabal lépp laa doon wax ñab-ñabal yaa ngi fàttaliku discours nag moom mu wax ñab-ñabal waaye fi ne amaana day mujj ñab-ñabal oto bi rek jox la ko boo defee nga jël mbooloo mu dul jeex yàq leen ci àll bi rek ñu yore siru ëmb ñee di kar ay oto yu duggaatu ñee di dugg saret ñee di tànku ñee di nangam parce que yow oto bi baaxut mënta dem loolu it lu mat di bàyyi xel ci liggéey magal gi accident yi daal noo ngi ñaan ministre bi yor wàllu woowu taxawaay yuñ mën a taxaw ba mbir mi wàññi ko ndax lii di xeeñ neexut te yàlla musal ci lii di xeeñ lépp luñ mën a taxaw ak nuñ mën a def ba mbir moomu mën a soppiku nanu ci dimbale ñëpp ngir jëmi yàlla ngir jëmi Sëñ Tuubaa ndax kat accident yi mën naa niiw te bilan bi bari lool ndax benn kaar bu yëpp lu ma téeméeri nit bu ca jëyi xewee bu dee benn képp la da yóbbu bilan bi mu sori lool dégg nga waaye fi ne mën naa bari te dégâts yi niiw lool loolu lépp dañ ko war a suurale ci mbir yi ci ni ñuy yebe nit ñi waaye jàpp aw nit di nëkkës ci oto di nëkkës ba am ñuy jël ay xeeti bank yi sax di ko teg nga xam ne nit ki da koy jël bank buñ jëlee fee ca biti ñëw def ko ci biir bi toog ci ñii foofu ab saak wala ëmb ñëw toog ci ah loolu sëñ bi lu doy war la lu doy war la te it sëñ Galas Bam man dama lay wax ne léeg-léeg nit dëkk fuu maanaam fuu mooy fu jege lool dëkk fuu jege Tuubaa lool bu ma nee jege Tuubaa rek maa ngi ko tàmbalee Ndar ak Ndakaar ak Louga ak Kees ak Kaolack ak yooyu yëpp laa wax dégg yow ña jóge Mali ñëw nañ Tuubaa ñoom dégg ña jóge Guinée màggal si nañ ña jóge Conakry màggal si nañ ña jóge Gambie màggal si nañ ña jóge Abidjan màggal ña jóge Mauritanie ba ña jóge biti réew ci avion yi sax ñoom ñëw nañ màggal si nañ ba toog yow néewoo furut Ndakaaru gi néewoo furut nanga bàyyi ba yor bi ne tacc ci nga door a jóg jànkonteeg loo xam ne kenn mënu ko lijjanti ci àdduna loolu itam teel gee ñëw ngir màggal gi loolu itam day dimbale ñi nga xam ne ñoo fi dëkk waaw lu am solo lay doon xam naa mel na ni waxtu wi xaw nañoo sax xaababal xaw nañoo guddal waaye sa waxtaan wi dafa am solo lool ci thèmes yi nga xam ne ci lañ doon questionné nga di ci indi lu am solo lu yaatoo yaatu noo ngi lay sant bu baax di ñaan sunu borom mu gën laa taxaw gën a dolli sa wér gën laa bàyyi nga gën a mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa te ànd ko mbokk yëpp nag ak nun waaw ak nun ñëpp rek xanaa dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek insha allahu taala bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba ëllëg ak jàmm waaw bismillah jërëjëf suñ Ahmadou am na solo lool ñoo ngi lay sant yow te di la ñaanal suñu borom mu defal la tawfeex bu baax comme fi nga daaneel rek yal nañu yàlla defal màggal guñ nangu ndax yëfi xol la màggal xol a koy def dëgg la na ñëpp dem ak seen xol bu sedd rek te jiital seen xel ci lépp
te ñu ñaan ministre bi taxawaay yooyu mu am ko te dëgër ci. nit day dëgër. day dëgër waaw. te réew mi moom faaw nga dëgër bopp soo ko mën a jiite. buñ la xuppee nga dellu ginnaaw dara sotti. waaw ñu ngi ñaanal suñu kilifa gi suñu Abdou Samad suñu sooy bu yàlla suñu borom dolli ko tawfeex. amiin te may ko ndam ci lii nga xam liggéey bi nga xamante si mi ngi koy defal sëriñ bi ci toolu islam bi kon maa ngi tàggoo foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen télévision bii di As-Samadiyya TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع العفس والسفر